أياس مني الله إن جيولي إبليس إذ ناديت بيا ولي نفى لخير الله قبل في النري بيا لبدن الأسود الكدري taxawaay bi. jërëjëf bu baax xam nañ ci nekk lépp xam nañ ko bu baax a baax. ñaar sëñ Dame Ndiaye. ci seen lépp yi. amiin Mbacke amiin Mbacke. te wér jiitu si ak fan bu gudd. amiin Mbacke amiin Mbacke. ñu leen di ñaanal bu baax. amiin Mbacke. ñu leen di bëggee bu baax a baax. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. lépp sedd na ci yéen bu yàgg. xam-xam bi xam nañ taxawaay bu yàgg a yàgg. jërëjëf Mbacke. waaw noonu ci gën a sant bu baax. bu ko mënoon ci leen nooy joñ yow moom suñu jëmi bopp. bu ñu amee ñu ne jëm na taxawal. danañ gën a sant yàlla bu baax. gën leen a sant. leen a sant ñoom lii ñuy dox dafay aada di tradition buñ dee dëkkmal màggalu Sëriñ Tuubaa bi ci Ndar màggal googu di siiwal di xamle jëfu Sëriñ Tuubaa ci le 5 septembre 1895 dina ñëw ci sunu kilifa sunu waajur muy xalif général des Mourides muy Cheikh Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér ñëw jël si ñaan pour liggéey bi donc tey jii da ngeen dajeel ñu ñëw fii ñëw jël si ñaan gi bu ñu fa jógee dem kër maam Cheikh Ibrahima Fall yóbbu njaalu kuréel bi Ndar yëpp ñëw dajeeg sa sëriñ sa waajur sa kilifa mu rafetlu liggéey bi ñuy liggéey wax nu ay kaddu yu dugg ci xol ngeen dégg kaddu yooyu def naa ni yéen ñii journaliste yéen a ko dax commentaire ku nekk waaye wax ji mu wax rafetlu liggéey bi rafetlu taxawaay bi rafetlu njàmbaarte bi loolu ku nekk dégg ci yéen te kaddu yooyu ma tudd benn bu nekk ci kaddu yooyu sëñ bi moo ko tudd wax rafetlu liggéey bi wax ni sëñ Mountakha Taqi moo ko yebal mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi tool ka fa rafetlu itam ni nu tëralee màggal gi ca tàmbali ba muy ñetti junne ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett kaamil yu ñu jàng def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Al Khadim di si ñaan sëñ Mountakha na fi yàgg te wér ñu teg ci kooku ñu tàmbali ko depuis le 22 août teg si le 28 août ñu def concours tajwid bu dajalee daara yëpp ci Ndar suba di ajjuma ñu war tëj concours tajwid boobu joxe neexal jëm ci gone yi dafa dàq jàng alxuraan waaye joxe aussi ay teraanga jëm ci borom daara yi nga xam ne ñoo ànd ak nun saytu mbir moomu waaye daara yëpp jox leen ay keesu kaamil téere pour ñu commencer démarrer ba daara ju nekk bibliothèque nga xam ne duñu bëggoon fii ak ñetti at bibliothèque yooyu mat waaw bu ñu ci jógee loolu ñu def benn conférence boo xam ne dafay jëm ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan Sëriñ Gana Messere di ko def ñu salaak sëñ bi wax ko noonu sa ëllëg sa muy samedi aseer ñu def bis boo xam ni ngontu Cheikh Al Khadim la wax si diggante Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Tuubaa ak maam Jaara Buso muy bis bu mag Sëriñ Abdoulaye Diop Bichi di ko waxtaan bis ba sa topp muy dimanche bis boobu Sëriñ Tuubaa julli woon foofu
ci 10 heures ci palais ba bis boobu nu jagleel ko xasida ni sëñ bi defoon fii woote fa bisu xasida ñun tam nu woote bisu xasida di si ñaan yàlla indi jàmm ci réew mi mbas mi jóge fi ajuma ji itim dinu ñaan noonu jàkk yëpp ñu koy def at mu nekk nu wàcc fa ay kaamil alxuraan ci benn ba fukk lu ci waay man waaw wax noonu sëñ bi itim ni ren feebar bi am ci réew mi ak ñàkk service d'ordre bi ñu ñàkk service d'ordre ci màggal gi moo tax nu wax délégation yi daan ñëw yëpp nu jàngal nu bisu dimanche ja ci suba ku nekk jàngal nu benn kaamil ba foo sa doole yam nga jàngal nu ko def ko addee Cheikh Al Khadim waaw kooku wax nu ko sëriñ bi leeral ko bu baax ni xam ka ndax ren ndax mbas mi moo tax état bi mënul joxe service d'ordre comme mën ko joxe service d'ordre nag indi nit ñi ñëpp jógee fu nekk te amuñu doole amuñu kattan boobu ci service d'ordre moo tax ñu wax ñëpp nanu muñ benn at rek ndax màggal gi fii ba àddina tukki la ñu muñ at mi ku nekk fa nga nekk sa dëkk nga jàngalu ay kaamil alxuraan jegle ko Cheikh Al Khadim boo berne itam ñu sant la gërëm la waaye ndar ci ndar moom programme ba fa daan am programme boobu dafa am lépp dara du si wàññeeku te lii ñu wax itam duñu ko def ci ndigalu sëñ Mamor Mbacké ñu wax ko sëñ bi bëgg si lool kontaan ci lool ñaax nu lool ci liggéey boobu waaw xam naa ni li sëñ bi wax yëpp man bu sëñ bi di wax duma dégg daal yéen a ko gën xam waaye daal loolu moo doon tey jataay bi ak sëñ bi mu yaatu lool gis ngeen ñaan bi sëñ bi ba mu ni ñaanal yàgg na lool ku fa nekk gis ngeen ni ñaan gi beneen ñaan la kon duna ñaan rek sëriñ Mountakha Mbacké sunu kilifa sunu waajur mu yàgg fi lool te wér